mbokk ñu ngi leen duy amaat mbégte lool di kàtt yéen ci xibaaru météo yi tey ci àjjuma bi di gën a fës ci xibaaru météo mooy poussière bi mi ngi fi ba tey mais commencé na di dem ndànk à partir de tey ci guddi jëm ci ëllëg nañu am leeraay nañu am yokkute bu baax ci gis-gis bi parce que poussière boobu na commencé wàcc tuuti mais nag tàngaay mi ngi fi ba tey surtout ci digg réew mi tàngaay bu tar par yenn saa sax ñu am ay ñeent fukki degré ak lu tegal surtout ci côté Kolda ba côté Kaffrine ak Sédhiou ñu xool nag li gën a fës ci Afrique sowu jant côté niir yoo xam ni daanaka xaw nañoo am tuuti parce que par rapport ak démb asamaan si démb la gënoon leer mais am nañu ay niir yu doxantu jógee ci géej gi dugg ci réew mi tuuti mais niir yooyu nag na bu ñu jant bi parce que jant bi mi ngi fi ba tey xaw a fenk lool indaale tàngooru tar ak ngelaw loo xam ne mi ngi wàññeeku ngelaw bu ànd ak poussière mais ngelawu jaas mi ngi fa tey ànd ak mbooyo ak seddaay boo xam ne daanaka day cof tuuti rek côté diggante Ndar ak Ndakaaru surtout ci guddi gi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool ci wàllu seddaay bi lu ñu ciy am seddaay bi fu muy gën a tuute mooy Ndakaaru mu am fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré ñu am ko fële ca Thiès fukki degré juróom benn foofu sax mooy gën a sedd ci mooy Ndar mooy gën a sedd ci guddi gi fukki degré ñeent foofu na xaw a tàng tuuti côté Ziguinchor fukki degré juróom ñu am ko Sédhiou fukki degré juróom ñu am ko fële ca Kolda ak Kaolack Fatick na am fukki degré benn digg réew mi ay fukki degré ñeent la ñu am ak fukki degré ñett fukki degré ñu am ko fële ca Linguère bu ñu demee ba ci côté Kédougou foofu mooy gën a tàng guddi gi na am fukki degré juróom benn fukki degré juróom ñu am ko Tambacounda fukki degré ñeent ñu am ko Bakel ak fukki degré benn ñu am ko fële ca Matam bu ñu demee ba ci samedi bi nag ñu xool tàngoor bi bëccëg bi ni muy tëddee Ndakaaru na am fukki degré juróom-ñaar daanaka mooy gën a feex tuuti parce que alizé maanaam ngelaw li nga xam day ëpp jëm ci géej gi moo tax Dakar tàngaay yi du fës bu baax mais diggante Thiès ak Mbour na am fanweeri degré juróom ba fanweeri degré juróom-ñaar fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Ziguinchor tàngaay bi nag nañ ko gën a am diggante Sédhiou ak Kolda foofu nañ fa am fukki degré ci bëccëgu samedi gi fanweeri degré juróom-ñaar fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko diggante Diourbel Fatick Kaolack ba côté Kaffrine bu ñu demee ba ca kaw nag diggante Podor ak Linguère na am fanweeri degré juróom-ñaar Podor am fanweeri degré ñett ak asamaan soo xam ne na fenk bu baax daanaka du ñu am ay niir yu bëri niir yi ni nga koy am rek ak pareen saa diggante Kaffrine Tambacounda ak Bakel googu nag na am fanweeri degré ak juróom-ñett fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko Matam ak asamaan soo xam ne na leer noonu Kédougou am fanweeri degré juróom-ñett fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko fële ci Tamba donc mbokk yi bu ñu ko tënkee géej gi liñ fi amoon xaw naa wàññeeku tuuti nappkat yi xam naa ngelaw lu ak gànnaar bi wàññeeku na poussière bi dem na wàññeeku na dal bu baax diggante ci weekend bi donc tàngaay bi nag dina fees bu baax ci bëccëg bi surtout ci digg réew mi diggante Kolda ak Kaffrine foofu nañ fa am fukki degré donc mbokk yi loolu lañu indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam